bismillahirrahmanirrahim mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu baax leen ziyaar di ñëwaat rek ci dénkaane yi nga xam ne dañ koy jëlee ci biir njàngalem sëriñ bi mu tànn rek dénkaane bu am solo boo xam ne mi ngi ko dénkoon kenn ci ay muritam tàmbalee ko alayka bil ilmi wa bil amali ma ta'addubin murafiqan sayxan jama maa ngi lay dénk yow murit bi na nga doon koo xam da ngay yittewoo xam-xam waaye maa ngi lay dénk tamit na nga doon koo xam ne da ngay yittewoo jëf ju baax ànd ak i teggin boole ko tamit ànd ak sëriñ boo xamante ni dana boole ñett yooyu yëpp muy xam-xam ak jëf ju baax ak i teggin bi mu ko waxee loolu ba pare nag mu daal di leeral bu ci nekk ay njariñam fal ilmu xayru ma bihis daanal fata li annahu yukrimuhu xaytu ata mu ne ndaxte xam-xam kat mooy ngën ji lépp loo xamante ni cam si dana ko taaroo ndax kat da koy teral fu mu mën a dikke wala amalu saalihu xayru daadi fal ilmu duunahu gururun baadi jëf ju baax ju sell mooy ngën ji ab yóbbal xam-xam kase bu fekkee ne àndut ak jëf ju baax loolu moom ak waru képp lay jur ak sànk gu leer gu bér-bér wal adabul mardiyu afdalu jamal fa thaani duunahu tamathalat dalal teggin yu ñu gërëm mooy ngën ji ab taar xam-xam ak jëf ñoom ñaar bu ñu amee te ay teggin amut loolu mook ak réer rekk ñoo yam alayka bi thalathati al madhkura fa hiya lada rabbil wara maskura maa ngi lay dénk na nga doon koo xam ne da ngay yittewoo ñett yi ma la tuddal mooy xam-xam ak jëf ju baax ak teggin ndax kat ñett la yoo xamante ni yàlla borom bi subhanahu wa taala mi gën ci mbindeef yi yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy borom mbindeef yépp gërëm na leen walaadimi sabra ala taati wa ansi wal xayri bilaltifaati maa ngi lay dénk yow taalibe bi na ngay taqoo ak muñ mboolem xeeti jaamu yàlla yépp waaye na nga doon koo xam ne bul dëgmal jëm ci lenn lu dul aw yiw kon bul geestu jëm ci lenn lu dul aw yiw wala turafiq fi taallumi siwa xellin wa fiyin si salaasata xawa jamono ji ngay toll ci di sàkku xam-xam ak di ko gëstu bul ànd ak xarit budul xarit boo xamante ni dafa doon ko matale kóllëre boole ñett yooyu muy xam-xam ak jëf ak i teggin wa faariqi taswifa wa tawaniya alal xuyuri taxwi majdan aliya na nga teqalikoo ak nig-nigal ak yeexamtalu wala nigluy sa jëf joo xamante ni da lay jëme ci aw yiw soo ko defee da nga làq ak may gu kawe wa faariqi saxsa alladi la taqtadi bihi la daa taallumin wal tahtadi da nga teqalikoo ak cam si nga xam ne doo roy ci moom waxtu wi nga xam ne yaa ngi sàkku xam-xam te it na nga gindiku mooy bul ànd ak képp koo xamante ni daal doo ko jàppe royukaay waxtu wa nga xamee ne yaa ngi sàkku xam-xam fa haadihi wasiyatun biha tafuuq jilaka in qabiltaha nusxan yafuuq mu ne ko lii de ab dénkaane la boo xam ne bis boo ko nangoo jëfe ko comme nii ñu la ko waxee dang ci kawe sag maas te dang ci làq ak njub kon foofu la dénkaane bi yam